assalaamu alaykum mbokk yi teel a ajjuma fukki fan ci muharram muy weeru tam xarit di weer wi njëkk ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeen fukk ak juróom ci gàddaa yonent bi salallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ak juróom ñett ci weeru julie ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett fukki fan bokkul ci lim yu fàtti lim bu rafet la kon tey ci ajjuma ji rafet na li ci gën a taamu mooy ku ca daloo tey ci ajjuma ji di fukki fan ci weeru tam xarit sunna la ci ko ko man mu woor ko ñaanu bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga musul ma ci shaytané mi nga xamné dang ko dakk ci sa yermande allahumma inni a'udhu bika minash shaytanir rajim allahumma inni a'udhu bika minash shaytanir rajim hadith bis bi yonentibi sallallahu alayhi wa sallam neena jambi munta mucce ci shaytané ci ludul tuddu yalla hadith bi ibnu khuzaima netali nako qala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ala abudu la yanju minash shaytan illa bi dhikrillah rawahu ibnu khuzaima waxtu julli suba waxtan la tabbi 5h36 juroom waxtu yi tegal fanweeri simili ak juroom benn tisba 13h41 waxtu wu tegal ñeen fukki simili takusan 16h44 waxtu yi tegal ñeen fukki simili timis 19h39 juroom ñaari waxtu yi tegal fanweeri simili ak juroom ñeent ge 20h50 juroom ñett waxtu yi tegal juroom fukki simili loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër bu fekkee ne ko Touba soo ko fiyetee penku ñaar fukk ak juróom ñaari kilo dina wàññil benn simili soo ko fiyetee sowu ñaar fukk ak juróom ñaari kilo dina yokkal benn simili soo ko fiyetee gànnaar wala saalum téeméeri kilo dina yokkal benn simili jant bi dana fenk 6h51 juróom benn waxtu yi tegal juróom fukk simili ak benn di soo 19h35 juróom ñaari waxtu yi tegal fanweeri simili ak juróom yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin.